xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD réforme L29 L30 parlement bi ci boppam nag daan nañuy défier Diomaye Faye malgré controverse bi nga xam nag daal nay entouré initiative boobee ñu daan koy gis comme ab loi boo xam ni loi sur mesure la ngir daal di may Ousmane Sonko mu mën a bokk ci li nga xam ne moo di élection yi maanaam kon mën a amaat éligibilité am bi nga xam ne daf koo ñàkkoon ginnaaw ab condamnation bu ñu ko tëjoon ngir diffamation ci mbir mi dox digganteem ak Mame Mbaye Niang proposition de loi boobee day daal di ñeel modification des articles L29 L30 du code électoral introduit par le groupe parlementaire Pastef loolu yi nag daal jamono ji kon mi ngi ci circuit bi bu ñu sukkandikoo ci les Échos assemblée nationale nag daal day jël dogalu foncé sous la direction du président de l' assemblée nationale El Malick Ndiaye bureau bi ci boppam daan nay déclaré irrecevable la proposition di Ayib Daffé donnant ainsi le top départ à la procédure législative. Texte bi nag daal kon jamono ji war naa nekk kon war nañ koo transmis pour avis au président de la République Bassirou Diomaye Faye qui dispose d'un délai de 10 jours pour se prononcer. Toutefois son rôle après davantage consultatif que décisionnel. ba tey ci loolu kon nag daal ñuy xam ne ni son retour soit positif ou non cela ne pourra pas empêcher les députés de poursuivre la procédure de prise en cas de silence. L'expiration du délai cette absence de réponse est interprétée par les parlementaires comme un avis favorable, précise la même source ba tey ci loolu yi nag daal ñuy xam ne ni bu ñu sukkandikoo ci lu ko ba tey di xam ne ci même étape boobee ba tey la promulgation ne constitue pas un verrou infranchissable. En absence de recours devant les sages du Conseil constitutionnel, le président de l'Assemblée nationale ci boppam nag daal am na ab prérogative nécessaire pour procéder lui-même à la promulgation si le chef de l'État s'abstient, une situation qui illustre le constat du journal selon laquelle le président de la République ci boppam nag daal si puissant soit-il ne peut rien contre une majorité parlementaire. Énergie ab expert daal nay démasqué Maître Bamba Cissé en tant que représentant du président Diomaye Faye le ministre de l'Intérieur Maître Bamba Cissé daan nay wax ci cérémonie officielle bu ziyaara général ci discours bi nga xam ne doon na ko évoqué les conséquences de la guerre au Moyen-Orient sur le secteur de l'énergie daana moonu daal di souligner kat nag daal Sénégal ci boppam du nekk exception waaye prix yu hydrocarbures yi sax nag daal ñu ngi yokk wala mën nañoo yokk presque partout en France au moins de 15% des situations au service sont aujourd'hui fermées. ba tey ci loolu yi mu daal di lancé nag daal ginnaaw ab fàttali boo xam def na ko ci loolu yi Mauritanie daan nay augmenté ay prix lu jiitu fin avril bi waaye tamit nag daal moom mii muy war a kontaan ci li nga xam daal dañ koy maintenir prix à pompe les prix la pompe malgré la hausse des coûts des barils symbole selon lui nag daal ay effort daan nañ koy def par le régime pour soulager les Sénégalais waaye Bamba Cissé day daan nay wax nag waaye nag ba kañ le gouvernement bi mën a continuer di def loolu ndax prix moom jàpp nañ dina yokk. Pour l'expert nag pétrolier Ibrahima Bachir Dramé les sont déjà fait l'explication de la vérité des prix lui paraît inéluctable et que le ministre de l'Intérieur prépare l'opinion à l'avaler la pilule maanaam kon ministre bi ci boppam ne daal askan bi la waajal ngir nag bu yokk gi amee kon ñu daal ci bañ a wax dara mu ni mën nañoo xam nag daal ci lu leer nañ ni dañuy wax ci ab phase boo xam bu pédagogie la initiée tranche-t-il pour l'observateur mu ne autorité nag daal ñu ngi préparer progressivement l'opinion ci ay décisions yoo xam ne décisions yu difficile la mu ne ab démarche classique la boo xam ne ñu ngi ko def ci ab période de tension économique expliqué en amont pour éviter un choc brutal et préserver la stabilité sociale maanaam kon ab choc brutal ci boppam la ñu bañ daal waaye tamit ngir daal di mën a sàmm daal gi nga xam ni am na ko ci réew mi. Le 6 décembre bi ñu weesu de le gouvernement annoncé woon na ak fierté wàññi gi nga xam ne wàññi nañ ko carburant bi le super est passé de 990 à 920 francs CFA le litre tandis que la même quantité de gasoil ne coûte plus de 750 mais 680. Quelques jours plus tard les cours des hydrocarbures prennent l'ascenseur pour maintenir les nouveaux prix. État ci moom na daal décidé de compenser ce qui permet de contenir la hausse vertigineuse du prix du gasoil sur le marché mondial qui est passé de 791 à 984 plus 1433 francs CFA
ainsi calcule l'observateur état bi ci boobu nag daan nañ subventionné kon lu toll ci 753 francs CFA le litre de gasoil mu nekk ab décision boo xam ne nag daal nekkul décision bu fiable aux yeux de l'expert pétrolier mu ni nag daal mënuñu indéfiniment compenser une hausse structurelle des prix internationaux aller vers la vérité des prix est inéluctable ki nga xam ni moo di Marie ki nga xam ne bokk moo di benn waay boo xam ne am na soxna ba am ñaari doom moom mii day double vie la doon mane élément yu brigade de gendarmerie de Daara daan nañuy daaneel benn waay boo xam ne ab peinture la di wétru Babacar Diop moom mii de da doon xam ne ab gendarme la moom mise en cause bi nag daal doon na soutirer ay fortes sommes d'argent aux personnes yi nga xam ne doon na daje ak ñoom ci yoonam dans les brousses il écumait les conducteurs de moto Jakarta ñi nga xam ne nag daal amuñu woon ay papier waaye ba tey ci loolu yi nag daal ci circulation da doon defee lu ni mel ak sax di jël li nga xam ne moo di seen 2 roues ainsi que les chauffeurs de taxi brousse. Informés, les hommes en boulot ont effectué un transport au village de Mbaye Awa dans la commune de Mboula pour procéder nag à son arrestation à perquisition bu ñu amal ci fi nga xam ne moo di néegam daane tax ñaa fa fekkoon ab tenue boo xam ne ay insignes de la gendarmerie ñoom ñoo ci nekk mu daal koy confectionné woon des brettes ak sax ay dàll yoo xam ne homme de tenue ñoo koy sol ak yeneen mbir prévenu bi ci boobu nag daan nañ ko placé en garde à vue pour usurpation de fonction et abus de confiance 42 ans la am le faux gendarme ci boobam am na soxna ba am ñaari doom dañuy delluwaat ci assemblée nationale absence systématique bu takku wàllu les députés non inscrits loolu yi day daan ni jaaxal lu bëree bëri ab réunion bu bureau bi nag daal ak conférence des présidents daan nañu convoqué alterné par le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye daan nañ tax ko ñu daal di remettre sur les rails plusieurs dossiers sensibles bokk na ci nag la proposition de loi relative à la sanction de l'absentéisme parlementaire maanaam kon taxawal daal loi boo xam nag dina mën a sanctionné bépp député boo xam ni da ngaa kandaaral di doo ñëw ab loi boo xam ni kon wala sax ab règlement lay doon initialement annoncé comme une simple instruction des bureaux mesure bi nag daal dina changer dimension ngir nag mu daal di jël ab forme de proposition de loi jugée plus contraignante bureau bi ci moom daan ne déclaré recevable lundi ab version améliorée du texte mu ne nag daal bu fekkee principe bi sax man daan nañ koy validé woon le 9 avril bi ñu weesu les écoles mi ngi nag préciser kan nag daal entre temps ci boppam texte bi daan nañ koy liggéeyaat bu baax a baax ngir mu daal di gën a efficace takku wàllu ak non inscrits yi nag jàpp nañ ni ñëw nañ ci ciblé ndax réforme la boo xam ni du si limité wu rek ci ab principe général il comporte des cibles précis sont particulièrement concernés. Ces 13 députés du groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal dont l'Alliance pour la République ancien parti au pouvoir et ses alliés ainsi que des non-inscrits énuméraient la même source. Journal bi nag daal mi ngi souligné que ni ces jurys se distinguent par ab absence systématique aux réunions de commission et aux séances plénières. di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi tey vidéo bi jërë ngeen jëf.